sant nag suñu mbokk mi di Serigne Bassirou Khadim Awa Ba tabaarakallah di ko ñaanal yàlla waaye teraanga ji mu def waaye lu mu miin la te it lu mu xam la lu mu yàgg def la tabaarakallah bu tey bi daa bees rek feeñ waaye moom lu mu miin la de lii it lu mu xam la ñu koy ñaanal yàlla taxawaayam yàlla na yàgg kontaan nañu ndax li mu def xam na ni am nañ ko waaye bu ko defee keneen ku ñu ko defaloon dana neex xam ngeen tey jii mu ñëwoon fi keneen def ko dana neex lool waaye moom mii mu jóge ci moom wax dëgg yàlla suukar sa suukar amiin yàlla na yàlla fay ko kontaan nañ lool Mbàkke amuñu sa pay kontaan nañu ñun nag lu nit def ci lu baax danañu ko wax ba ñëpp dégg ko Abdou Aziz jërëjëf waxoon naa la ni la man war nga maa xam bu doon tuuti war nga ma ko xam ndax man kat benn yoon laay tooy simala wax naa la ni la ku war ñëy ba wàcc ko loo warati mu tuuti benn ñëy laa am muy Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour mooy sama lépp du ma jay nit du ma neexal nit du ma wax nit lu nekkul ci yow ndax lu ma am yaral ladi waxoon naa ko naala minal xayraat dunyan wa uxran naxwahu qad yaati Seydi Hadj Malick moo ko wax kon tabarakallahu li ñuy am ci moom lay jógee waaye na nga wér ni maag yow lu ma la wax rek lu dëggu la ci man boo defoon leneen yow xam nga ma bu ma lay kàcciri du ma ko yëg man yàllaa ma bindee noonu man ku may àndal dëgg rek bu dëgg gi jeexee nag mu jeex nga dem ma dem waaye rek nit ku baax nga Aziz tabaarakallah yàlla na yàlla